salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw biñ leen ziyaare ci at mu bees mi doog a dugg te di leen ci ndokkeel te di leen ñaanal ngeen fekk ko ci jàmm ak xewal te lépp lu ci bala mu teggi képp koo xam ne ab jullit la buy seere baati ngëm yi tey nag ñu ñëw ak yéen ci benn mbir moo xam ne soxal na adduna bépp waaye soxal na képp koo xam ne rek yaakaar na Cheikh Ahmadou Bamba. mbir moomu nag mooy teraanga ji suñ borom di defal Sëriñ Tuubaa te bis set muy gën di leer waaye bis set muy gën di wanewu ne yàlla teral na ko te ba mu koy wax ak léegi mu mat téeméeri at. jubloo ñu wax teraanga ji waaye sabab yi indi teraanga ji moo waral waxtaan wi. sabab yi nag mooy jaam bu gëm, jaam bu nangu li yàlla dogal ci jëmmam, waaye yàlla jaam bu am fulla ci boppam, waaye jaam bu nangu to déglu ndigal mooy waral sabab yi wax ji. ndax fi ko kenn foogee woon fa la ko yàlla fëllalee, waaye fi ko kenn njortewul woon fa la ko yàlla terale. loolu des ci dagg foofu rek wax ci lu leer ci teral gi mooy li sabab bi wax ji mooy ndakaaru ku newoon Cheikh Ahmadou Bamba dana fa am jumaa ju toll na jëm fa am, xanaa nga mën a wax déedéet, ndax nanu xamee sababu dëkk baa ko waral. tey nag suñu borom defal na ko mu leer nañ ni mel ni weeru fukki guddeeg ñaant kon nag dafa mel ne kon nekk ca la nga war a ne lii ko amal solo tey leer na, waaye déglu ndigal tamit noonu, waaye am pas-pas bu dëgër lépp Sëriñ Tuubaa leeral na ko. ndax ma ngi ko amee ci ndigg ndakaaru ca xolum ndakaaru la ko amee, rafet lool, jël alal ju bari joo xam ne kenn du ne maa ko financé. nit ñoo xam ne dañoo xool ba sëriñ bi doy leen, ak ñoo xam ne yàlla rek moo leen ñor ñoo doy seen alal def ko ja ba nga xam ne mu taaru lool. waaye nag ci président moo ci def njàppandal gi, waaye lépp rek ci teraanga si morom di la muy jumaay Masalik ku jinaan. loolu nag mooy lan, sëriñ bi ndigalul yàlla wàccee ci kawam ginnaaw bi mu ko sababloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax dañuy wax ne ci bayti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko feeñu woon ànd ak waa ahlul badar, Seydina Omar ibn Xattaab, Seydina Aboubacar, Seydina Aliyu, Seydina Ousmane radiyallahu anhuma. mu wax ko dafa bëgg a bokk ci mbooloo mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndal. yonent bi wax ko ne ko li ko doon maye moom jihaad la, te jihaad moom amatut li fi ne mooy nag dëgg ma yàlla. sëriñ bi ne ko bakkan bi rek ko yaram yoo ko jaaxlaay, bakkan bi moom lu yaram wi attan rek ñëwee na ko tegoo. muy jom ju sëriñ bi àndal, loolu jom dëgg koy def, jom ñu ne la lii mën am nga ne moom yow moom bu lan defalee nangam moom ñëwee nga ko tege, loolu day jom. biñ ko mayee sababu yoon wi ñëpp xam na ni demee, mooy luñ ko giñ ne dafay woote jihaad wa ilaa ay ngàndaay yu mu fi indi ci luñ ko jaxase tubaab bi jëfandikoo tamponem. waaye sëriñ bi ñeme gi mu ñeme mooy waxuñu ko jugal rek mu jukk. te fii ci réew mi li nga xam mooy ku ñu yónnee convocation bala ba la ko yónnee woon 1 heure pile balaa 2 heures wuyu ji nga, ndax di ragal fin na fekk la ci. waaye moom nangoo déglu ndigal tax na mu jot ko te jotagul ndigal mu ñu ne rakkam am Cerno Mbàkke borom Daaru Muxti ngir mu demal gëstu ko mbir yi. ba ni mu jotee ndigal dem gëmub dogal dañoo xam ne Cheikh Sidiye Baba ak da ndox interpellé ci digganteem ak tubaab bi. ay sëriñ bi mu ko jotee da ko ndokkeel te xamal ko lii moom luy weesu la léegi ci kanam. muy gëmub dogal bi sëriñ bi gëm dogal moo war dañ ci coqati yooyu rek di ci leeral fi sëriñ bi newoon, waaye du caagi ne dañ ci bëgg wax lépp ndax lépp xëyu ci benn waxtaan. waaye kon dañoo bëgg waxtaanee nit bu bëggee àgg fenn nan la war a def rek moo tax ñu coqati ci yooyu. lépp lu mësaana yëg ne lu yàlla bëgg la bu jaree bakkanam da koy def. waaye pas-pas bi amoon ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na mu waxoon ne képp ku daan woy yonent sallam moom sëriñ bi raw na la. kon pas-pas nag te lu am solo la ci doomu aadama bi. waaye yëmu ca, dem na ba wax ne ñoom ñi nga xam ne fekk na dafa jamono ni mu mel ci yonent bi kenn melu ko ci moom. waaye pas-pas bi amoon ci yonent tax na
li mu tagg yonent bi ban xamee histoire ba léegi gisaguñ koo tagg ci yonent bi loolu dafa mel ne kon pas-pas nag dafa am ci doomu aadama bi solo bu baax a baax a baax a baax waaye di diglu ndigal tamit dara gënu koo rëy ndax sëriñ bi lu mu am rek ñaar yooyu moom moo ci jiitu mooy pas-pas bu dëgër bi mu amoon ci diggante ak yéen sallam waaye diglu ndigalu yàlla li mu ko jaraloon moom rek la ko jaraloon waaye ak bëgg nag te dafa mën a àgg doomu aadama fu kawe ndax dañoo xam ne sëriñ bi mas na doon dem gànnaar giddi bi ko doon won yoon yi mooy ki ko doon won yoon yi fi nga xam ne fi la war a jaar buñ gisee suuf si rafet fi sëriñ bi fi ko yàlla tolloon naan ko fii neex naa jàmm yàlla daa fi toogub diir wax nañ waaj dafa mujj di njuy yoon yi nga xam ne dafa rafet ngir bëgg ñu teel a àgg ndax fi sëriñ bi fi ko jaamu yàlla tolloon waaye sëriñ bi fi ko jaamu yàlla tolloon dégg ngeen li waxoon ci tukkim Dakar bi ne saa bu jee xelal demee rek day bëgg wut ay ngànday ñëw jihaat ak ñoom lépp jaamu yàlla ko waral ndax fi ñu ko duuloon ci pour baak ñun ko daan booleeg ñëpp waaye li ci xar baax mooy sëriñ mësu cee jëfandikoo lenn luy lore ci xeetu ngàndaay sëriñ mësu jëfandikoo ci biir tukkeem boobu lenn loo xam ne rek day lor ay noonam déedéet lu xalimaam gi mu yor ak daa te wax na ne bu tubaab yi mos nañoo laaj seen labbe yi ne leen mbir dafa doxatut mu ne leen li fekk kii moom mi ngi seen biir dara du doxati te wax na ne bu ma bay woon ak ñoom ci jihaat ak xalima ak daa ñun ñëpp daan dee ci géeju mars ko sëriñ bi li kiimaan mooy diiru bi mu nekk ak ay noonam mës ta jëfandikoo lu ñaar yooyu noonu waaye mu daan xaar saa set pay gu ko yàlla fay ndax nettal nañ ko ci Sëriñ Basiru koy nettal ci Minanul Baaxil Xadiim di wax ne mës naa samp ay bantam ngir bëgg gi mu bëggoon jaam yàlla daan ko reefee yàlla defal ko ci ndam sampoon ay bantam di ko xoolee muy juma waaye nag def ko muy xiblaam tubaab bi dindi woon ko am ku fa fekkoon ci ñenn ci nit ñi kooku nar a xeex sëriñ bi tere ko ci njaareem mu ñëwoon gis rang-rang yi bëri lool sëriñ bi ne ko xanaa jumaa ji de wuute nag bant yaa doon nga naroon jotee waaw yàlla pare gudd ak moom ci jumaa yi defal na ko ju mag ci Touba defalaat ko ju réeréy ci digg Ndakaaru waaye jooju li tax mu am solo mooy foofu ay noonu sëriñ bi dañ fee newoon di ko fa bunn xatal teg ay fitna yu ne ngir gàllankoor woote sëriñ bi moo tax muy kiimaan waaye moo tax muy mbégte mu rëy ci képp koo xam ne day seere baatu ashhadu an la ilaha waaye di mbégte ci képp koo xam ne rek ci ñooñu sëriñ bi nga bokk ndax fi mu ko amee tax ci Ndakaaru te ñoom njortuwoon ko woon yaakaar naa ñoom amul sax yaakaar naa dafa day lu wér mooy ne ñoom njortu woon ne moom lu mel nii dana am waaye nag warta bett kenn ndax ki sacrifice boppam ak njabootam temps bi mu nekk ñoom néew lool ngir lenn képp jaamu yàlla ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu lii dalee ci kawam rek warta bett kenn te teraanga ji nag ñëpp xam ne nag jeexagut day doog tàmbali rek teraanga ji jeexagut day doog tàmbali ndax yu gën a rëy mi ngi ñëwaat ci kanam waaye di wax képp koo xam ne rek day seere baatu ashhadu an la ilaha illallah le 27 bii ñu jëm bu ko kenn jiitu Ndakaaru na fa dem luy ndox lépp loo xam ne dañ koy soxla ci bërëb ba rek na bañ mu manqué na ñëpp dem képp ku mënta dem na fexe ba képp koo xam ne yàlla dénk na lu mën a jël oto mu jëlee oto fépp ci réew mi nag Tamba ak Ziguinchor ak Casamance ak Kaffrine ak fépp foo xam ne daal ba ci Mali ak Côte d'Ivoire yëpp daal na ñëpp ñoo gis teraanga ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa suñu borom teralal teg na ci réew mi ñëpp di gis bu ko defee ñëpp danañ ci mën a xoolee nakate diglu ndigal rek am solo waaye nakate moom jaamu yàlla rek am solo te dëggu ci li nga ne rek moo am solo ndax tey sëriñ bi wane na ko ñu fexe nag ba bañ a politiquer mbir mi bañ a politiquer mooy bañ ciy dugal dara loo xam ne ay nangam a ci def nangam déedéet ndax ña ci doon def ñëpp am na ñoo xam ne seen alal mës ca jug am na ñoo xam ne seen doole mës ca jug te kenn mësu leen dégg kon nag bu mu àgg nag kenn bëgg koo jël di ko politiquer waaye daal di ko def moomilu kenn du moomilu kenn ndamal lislaam la ndamal yoonu murid la ndamal Cheikh Ahmadou Bamba la waaye ndamal Cheikh Muntaxa la moom mi nga xam ne moo lépp fi la ko fekk ci ginnaaw bi ko ay baayam naale woon mu àggee ci moom kon nañ ko def ndamal ñëpp te kenn bañ ko jël di ko moomee la diw naan diw moo ci def nangam diw ma déedéet ndax xam na ni adduna baaxoo doxee nit ñi moom lu jag rek ñu bëgg koo féetale nit
waaye lii moom bu ko nga jox ndamal kenn ci kaw suuf lu ndamal lislaam la rek nañ ko moomalee bañ cee def ci bis ba lenn loo xam ne rek day nduroog politique lenn lu koy nduru loo xam ne daal day jël yi fi adduna ñu bañ ko cee boole xam ne bis la bu màgg xam ne bis la bu tedd xam ne bis la boo xam ne lislaam du ko fàtte bu mukk kon nañ ci bàyyi xel bu baax ba ñi nga xam ne ñooy ñii politique ñu bañ cee wane dara loo xam ne rek da koy nduru way laa ñu ko ciy jëf ndax dégg nañ ne moom fan yi ñoom duñ fa géej waaye ñu bañ koo def yëf yi politique daal way laa ñu bañ ko def moom li kenn nga xam ne kenn moomu ko mbir la moo xam ne moom jullit ñëpp a ko moom ndam li waaye nag di ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaha lépp ñëw te fekk ko fi ñu tijj ko ci jàmm di ci julli ci jàmm te di wax waa Ndakaaru ñu bañ koo jël def ko benn bis rek xam ne ndam la loo xam ne chaque ajjuma kenn waru ko wuute ñàkk fee julli ji te loolu sax am nañ ci njort bu baax waaye tamit ñu gën cee taxawaat te bërëb ba muy set tey taaru ndax alal ju bëri fa dugg kon mu ñëw rek ñu taaral ko nii mu jàll ñu xaw ko sàggane day mën a ñàkk nan fexe ba setuk jumaa jaak lu ko wër ñu gën cee taxaw ndax Dakar moom dafa mën a bëri lu mel noonu lool waaye tamit di wax état bi tamit mu fexe ba bu nekkee canalisation yi ne foofu day faral di taa mu jàpp ci bu baax a baax ba yooyu jig fu bu baax ba lépp lu wër jumaa daal ñu ci gis lu ab taaru di ko ñaan ña fa dëkkee nag lu mel ne di fa jaayee wa ilaa lu mel ne dafa def naka su du noonu ñu ko ci bàyyi xel xam ne bërëb bu màgg la ndax bu yemoon ci jumaa rek bu yemoon ci jàkk rek war nañ ko mën a bàyyi xel waaye bërëb baa njëkk tedd ki nga xam ne moom la ko suñu borom darajaalee muy Cheikh Ahmad Bamba tedd lool ñu bàyyi ko ci xel yëpp daal yoo xam ne yëf caaxaan la ñu ko fay melto def ci lu wër bërëb ba ak setu bërëb te ñu jàpp ci bu baax di fa bañ faa jaayante xeet yu mel noonu xam ne daal bërëb la bu tedd lool ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye di ñaan si mboon defal ñu dégg ak topp ak jëriñ wa aleykum salaam wa rahmatullah